Mame Mbaye Niang bi doon toog si télé bi ne maa ngi ak ay vidéo de Ousmane Sonko la prochaine conférence de presse du ma sax wax journaliste yi dama leen ñëw ngeen toog ma tegal leen écran géant tegal leen ay vidéo di tudd ay turam di tudd ay géñoom naan ko kii dafa am problème mu géñoo lu ne mu sax wax ko ci kanamu jaami kooku moo dem toog di victimiser wu naan dañoo yàq sama honneur mais kooku bi muy toog ci plateau yi ñu koy jox micro yi muy piétiner l'honneur d'un honorable koo xamante ni il représente des millions de jeunes mais boobu ana honneur Ousmane Sonko ana honneur Ousmane Sonko sur un dossier boo xam Sénégal yépp wax nañ ci ay nit bind nañ ci ay livres kañ la nekk ci réewu naafeq kañ lañu tumurankee dëgg à ce point livre boo xam ni nit ci bind nañ ci Birahim Seck bind na ci Amadou Ba taxaw na ci assemblée wax ci lim ciy wax